لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على mbokki fan yi ak feebar bi nga xamante ne moom mooy coronavirus covid 19 mu doy waar lool ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala rabbal ardi was samawat alladi la taaxuduhu sinatun wala nawm yal na yàlla musal ñu ci feebar bi ñun ñëpp yal nañu yàlla sàmm yal na borom bi subhanahu wa taala may wér ñi nga xamante ni feebar bi dal na leen waaye ñi mu dalagul yal na leen ci yàlla musal yal na yàlla sàmm ñu fu ñu mënta nekk waaye mbokk yi nañu des ci kër yi nañu des ci kër yi comme nu ko médecin yi waxee ndax moo gën ci ñun moo gën ci ñëpp waaye nag buñ desee ci kër yi ñu góorgóorlu tamit mooy ci raxasu yi bu ñuy génn lu dul loo xam ne mënta ñàkk waaye fan yi bokk na ci li ñu war a mooy que ni dénk suñu bopp dund ko mooy suñu diggante ak borom bi subhanahu wa taala suñu diggante ak li nga xam ne mooy téere borom bi subhanahu wa taala mooy alquranul karim mooy téere bi fan yi ku ci nekk na sëgg ci alquran ay non lii gént naa léeg non jëlal téere bi ci la yërmande nekk téere bi ci la njéggal nekk téere bi ci la yàlla mën a la mën a ubbilee xéewal fi dunya wal axira kon ubbi leen alquran ngeen jàng alquran ngeen jëfe lu alquran wax lu leen ci borom bi subhanahu wa taala wax donc moom mooy alquranul karim yàlla na borom bi subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ni yawmal qiyaama alquran da leen di rammu yàlla na yàlla boole ci ñi nga xamante ni leer mooy nekk seen biir bàmmeel waaye ñu am mujj bu rafet bu ñu dee ñun ñëpp ñu dugg aljanna kon mbokk yi alxuraan a ngeen nii nañ ko ubbi naan buñ ko meublé kër yi waaye na ngeen ko ubbi jàng ngeen liir xool li ci nekk li ci digle ngeen liñ ci digle ngeen def liñ ci tere ngeen bàyyi yàlla na yàlla sàmm ñu yàlla na yàlla musal ñu ci feebar bi ak bépp feebar yàlla na yàlla sàmm ñu fu ñu mënta nekk dugal ñu aljanna ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah